dëgg la nag comme Ousmane Sonko moo commandité woon fekk Farba Ngom Agnam taxaw ci kanamu Sénégalais yëpp ne leen Farba Ngom dafa yor firgënatu xaalis di ko séddale ci département may leen day fen waxul dëgg man Ablaye Ndiaye maa fa nekkoon yor benn camion bi mu gisoon ma yore ko man maa ko yoroon du keneen jiit leen ab 4x4 bu weex nit kilifa boo nekkee ci dëgg da ngay wax dëgg parce que boo yoree ay ndaw ñu topp ci ñu jox la ba jox la pouvoir jox la majorité assemblée nationale boo wàññee ko del wax Sénégalais yi dëgg te bàyyi fen ko del wax Sénégalais yi dëgg te bàyyi fen ko del wax Sénégalais yi dëgg te bàyyi fen ko del wax Sénégalais yi dëgg te bàyyi fen sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax tey du ma mer quoi tey damay ñëw calmement jàkkaarloog yéen waxtaan ak yéen si xel quoi dégg ngeen waa ji nga xamante ne ni mooy xaw ma Ablaye Ndiaye la xaw ma li mu wax saaga ku nga xam ne mooy Seydina Ousmane saaga moom jaar ci digg bi la def moom li nga xamante ne ni moo ci fekk yeneen gars yi di ko utal aw tur sax doo ko saaga mais moom dafa jaar ci turu Ousmane Sonko ba pare teg ci lañ ciy teg te démb la woon ci projet Farba Ngom bi biñ koy àtte démb ba placé ko ci la taxaw saaga ku sell ki xam ngeen lii moo taxoon démb ma ñëw fi mer quoi boo waxee ni ma waxee am na ñoo xam ne comprendre nañ fi may waxee am na ñoo xam ne comprendre duñ moo tax kenn ku nekk ak ni ngay gisee li may wax mais man xam naa ni may waxee xam naa sama stratégie de communication ñi ma xam ñëpp nii lañ ma mas a xamee man damay ñëw tey sedd ba mal ni ndox sedd ba mal ni glace suba mën na maa ñëw tàng ba mal ni safara ñi ma yàgg xam ñëpp xam nañ loolu lépp loo leen gis nag façon communication ak comportement boo leen gis xam leen ne environnement wu vidéo bi xaw ma na ma ko mën a waxee mais maanaam vidéo bi li mu laaj rek man loolu laa koy jox vidéo bi li mu laaj loolu laa koy jox ak li ma sama xol jox ci instant boobu loolu laay jox vidéo bi vidéo boobu nag loolu la laajoon mais vidéo bi du ma waxee nen damay ñëw waxtaan ci dal ak tey mais li ma leen mën a xamal mooy xam ngeen su ma leen waxee naan leen damay bàyyi projet bi yéen ñëpp xam ngeen ne man patriote laa patriote mooy ku bëgg réewam nit mënul bëgg sa réew ba pare di abandonner sa réew mënul nekk mais bàyyi patriote projet bi loolu sama stratégie de communication la man ndaxte man xam naa ñi may seetaan du ñi may seetaan mooy ñi yor seeni téléphone kese toog di seetaan man kilifa yi nga xamante ne nii dañuy jël décision ci réew mi ñu ngi seetaan samay vidéo pour muy leer kon man façon bi may waxee pour montrer leen ñoom suñu mer ak suñu naqar man xam naa ni may utiliser samay mots du ma dépasser nag du ma wax lu ñaaw mais dinaa leen wan ne leen suñu xol neexul ci justice bi ni muy doxee léegi nag après kenn ku nekk am nga gis-gis boo ko xam ne moom ngay gisee li may wax amul problème parce que munoo wax si penc mi ba pare nga ne sa wax kenn du si am gis-gis wala kenn du ci am xalaat quoi il faut que muy demee noonu loolu mooy réew loolu mooy démocratie mais li ma bëgg a xamle mooy man patriote la te patriote du nga farak Ousmane Sonko déedéet ndax boo gisatul Sonko kon dootoo nekk patriote mooy bëgg sa réew man damaa bëgg Sénégal benn paire bëgg boo xam ne yàlla xam na ne man opportunité yi ma Sénégal xañ ndax bëgg sama réew man duma ko wax fii quoi yàlla xam na ko mais yooyu sax garaawul man sama personne man amul solo parce que man benn laa ci projet bi man su ma bàyyee projet bi duñu yëg ne sax bàyyi naa parce que man lan laa def ci projet bi loo xam ne su ma ko bàyyee projet bi su ma ko bàyyee day dem su ma si jàppee day dem xam nga li naan bëri ko si mbattal mooy projet bi soo ci jàppee day dem boo si jàppul day dem kon danga siy jàpp rek ngay bokk si ñu naan jàpp naa ci sax au moins ci loolu lañ nekk mais li ma bëgg a xamle mooy saaga yi kañ lay dakk maanaam ñun dañuy toog rek nii di seetaan gars yi di saaga Sonko nii rek daal ñun daal voilà quoi après justice dafa am nu muy doxee wala temps justice bokkut rek suñu temps ñun temps justice mooy ko saaga Ousmane Sonko nga jàpp ko 3 jours bàyyi ko loolu mooy temps justice waaye ndaw Samba xam naa Ousmane Sonko moom ndeysaan maam waaw moom daal moom mérito na moom ñu saaga ko moom di ko saaga chaque jour ci réseau yi chaque jour ñu koy saaga après ki ka saaga ñu jàpp ko tëj ko 3 jours bàyyi ko pourtant man li may wax li may critiquer justice nii pourtant Ousmane Sonko moo ma ko njëkk a def fuuf moo njëkk a critiquer justice bi te bi mu koy def boobu mu ngi ci nguur gi. Et j'interpelle une fois de plus l'État du Sénégal. Un État ne doit pas être faible. yàgg naa di interpeller monsieur le président de la République yu bëri suñ ko defoon noonu tey duñu nekk fii ñu nekk nii. Un État ne doit pas être faible. tey li xew Sénégal la ñuy wax ci média yi kenn ñeme ko woon def ci Senghor kenn ñeme ko woon def ci Wade kenn ñeme ko woon def ci Diouf kenn ñeme ko woon def ci Macky Sall tey rek gis ngeen benn vidéo benn waay bu taxaw
ne régime bi il va empoisonner toute l'opposition xam naa leen loolu ñemewoon nañ ko def ci yeneen jamono c'est parce que dañ leen laisser ñu def loo wax ñu ne non on doit montrer qu'on est différent un pays nag on le gouverne dans la discipline dans le droit mais dans la discipline mais ku neex xëy saaga Ousmane Sonko suba ba ngoon jot dara du la ci fekk loolu dina jeex ci réew mi bu ko état réglé wu ñu réglé ko suñu bopp te mën nañ ko. voilà ku sell ki ci boppam xam na ne justice bi ci boppam dafa faible xam na ne état bi dafa faible ba mu wax ko ci làmmiñu boppam mais ñun dañuy répété waat dañuy jaaraat ci li mu waxoon rek mais ñun waxuñu lu bees waxuñu lu bees de voilà lii nag moom wax dëgg yàlla nañ toog seetaan quoi vraiment comme kii moom taxawaat na démb saagawaat na parce que nag li ma leen waxoon rek gars yi dañuy natt rek comme natt nañ ba xam ne affaire yi daal métteetul moom voilà nañ ci dem rek waaw saa yoo leen yeewoon nag saa yoo leen yeewoo di ngeen gis saaga bu bees ak ki koy def mën na doon ay nit yu bees sax parce que saa gars yi naan nañ système bi mooy affaire bi du yàgg da nga fay dem 3 jours ñu bàyyi la nga ñibbi loolu mooy affaire bi comme temps justice moom léegi loolu la temps justice 3 jours la nañ fexe ba doomu baadoolo yi nekk si kaso yi te defuñu dara ñu boole leen ci temps justice boobu parce que gis naa ñuñ fa tëj ñoo xam ne defuñu dara ñu jàpp leen sànni leen fàtte leen foofu nañ leen boole ci temps justice ku ñëw foofu ñu jël sa dossier bu dee jarul yóbbu instruction ñu jël ko yóbbu ko gaa yi taxaw ñu àtte la mu jeex bu fekkee defoo nga dem ñibbi boo defee ñu ne la 3 jours nga mérito nga tëdd 3 jours mais boo dee doomu baadoola nga kenn xamu la amoo mbokk amoo branloo xaw ma nuñ koy waxee maanaam daal yow siiwoon nit ñi xamuñu la daal yow moom mën nga faa yàgg. xam ngeen benn kii nu mu tuddati am na ku tudd Serigne Bada daf daan nekk ci internet bi di tooñ gaa yi rek di tooñ rek xam ngeen kan la tooñ kii Racky Aïdara la tooñ moom la diffamé Racky Aïdara daf ko porté plainte ñu tëj ko ba léegi nii lu mat 8 mois maanaam nguur gu bees gii dañoo falu rek ñu jàpp waa ji bu depuis 10 mois xaw ma kii 8 mois waa ji mu ngi si kaso ba léegi xam ngeen Serigne Bada bu baax te mu nekk si réseau yi di tooñ rek pourtant Racky Aïdara moomu maanaam moom ëppul dayoo ëppul njariñ président Ousmane Sonko ba tax moom ku ko diffamé nga tëdd ci kaso bi ay 8 mois Ousmane Sonko moom ku ko diffamé nga tëdd 3 jours lan moo tax Racky Aïdara ki ko diffamé moom ba léegi mu ngi ci kaso bi lu tax ku diffamé Ousmane Sonko nga tëdd 3 jours lu tax ku saaga Ousmane Sonko waxuma la sax diffamé mais saaga Ousmane Sonko nga dugg ci kaso bi 3 jours lu tax loolu waa léegi nañ yamale Racky Aïdara ak Ousmane Sonko au moins ñu yamale leen ñoom ñaar ñu xam ne kat justice bi moom njaaxaanaay la tëddee mais da ngay ñëw fii di kaas ñu naan la justice temps justice bokkut ak suñu temps mais nañ wax dëgg gi mu leer système bi dafa système baa fi nekk ba léegi maanaam gis nga système bi mooy dox ba léegi système bi fi nekkoon mooy dox nii ba léegi nii parce que lii ci yëfu système la affaire yi moom da ngay yamale nit ñi ñu xam ne ñëpp a yem soit nga ne ñu kumba am ndey la kumba amul ndey mu leer affaire yi jeex quoi mais dëgg dañ koy ñeme ñu wax ko mu jeex lii kase la lil xaq wala kaanu murat nañ wax dëgg bi rek mu jeex voilà affaire yi moom changé wul justice bi gisuma ci changement de. 31 milliards de francs CFA ginnaaw nag bi ma defee vidéo léegi ci affaire Farba Ngom damay ñëw jox leen quelques éléments rek li xewoon ci biir enquête bi ki nga xam ne nag moom mooy juge bu premier cabinet bu instruction financière bu pôle judiciaire financière mi ngi doon toppee Farba Ngom 31 milliards de francs CFA par rapport ak 125 milliards yi nga xamante ni nii moom la rapport scientifique bi génne woon ci biir loolu ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom nangu na ne 31 milliards yi moom moo ko jël ci anam boo xamante ni nii dëppoowul ak yoon ci loolu sax pour firndeel leneen moom nangu na ko mooy nangu woon na joxe ay garantie yoo xamante ni nii ay immeuble yoo xam ne turam moo ci nekkoon ngir bañ a dem prison maanaam ñu ne la 31 milliards la lay toppee nga am ay immeuble yoo xamante ni nii xëy na ëpp na valeur boobu noonu nga nangu ko garantie ngir ñu mën la bàyyi soit ñu def la contrôle judiciaire soit ñu def la sous bracelet électronique soit ñu may ko liberté provisoire en attendant muy rembourser li nga xamante ni nii moom mooy 31 milliards de francs CFA mais li ci ëpp solo rek mooy moom nangu na ne liñ koy toppee moom moo ko def parce que xëy na dafa jàppoon ne bu ko assumé ngir garantie ay immeuble am dinañu ko bàyyi mu génn bu génnee mën a fay mais loolu lépp teewul ki nga xam ne moom mooy juge bu premier cabinet donc dafa insister
ngir ne nañ ko yóbbu prison soit da ngay yóbbu ngir en attendant mu lijjanti fay xaalis bi ñu bàyyi ko mu génn soit ki nga xam ne moom mooy juge bi bëgg tijji li nga xam ne moom mooy information judiciaire maanaam ñu tëj ko ba pare ñu tijjiwaat ay xibaar ngir gëstu si yan anam la ko jëlee est-ce que amul ñeneen ñu si laale est-ce que amul leneen loo xamante ni toppoon na si mais loolu lépp nag mi ngi si responsabilité wu juge bi nga xamante ni moom mooy juge premier cabinet bu instruction financière moom mi nga xam ne moom moo doon déglu kii di Farba Ngom moo tax sànq li ma leen waxoon ni leen ñun li ñu yitteel du pour ñu tëj Farba Ngom mais li ñu yitteel mooy suñu xaalis bi nga xamante ni c'est l'argent du contribuable ñu génne ko bu ko defee ñun askan bi soxla nañ ko askanu Sénégal soxla na ko santé bi soxla na ko mbay mi soxla na ko aussi enseignement bi soxla na ko je pense kon jàpp leen ne loolu ay éléments la par rapport ak li nga xam ne doon na am si biir enquête bi par rapport ak bi ñuy diglu ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Ngom ñu koy wax Farba Ngom jaa ngeen jëf. léegi nag mbiru Farba Ngom gis ngeen li nga xam ne moom la suñu mbokk patriote bi nga xam ne mooy Ousmane xawma nanu damay fàtte tur bi man nag il faut ngeen comprendre ma quoi vraiment gars yi xawma seen tur yi bu baax man nag mooy loolu comprendre leen ma daal mais dégg ngeen li nga xam ne moom la wax mais Farba Ngom bu fekkente ne nii moom ñun li ñu waxoon mooy 125 milliards lañ déggoon ci presse bi léegi nag moom ci li mu wax moom nee na 30 milliards yu bokkut ak lépp moom lañ ko tegal ci table ji bi mu ñëwee foofu te moom tamit bi mu ñëwee avoué na nee na moom moo def ba nangu naa joxe ay terrain wam wala ay këram yoo xam ne moo ko moom fii ci Dakar ci li nga xam ne moom la wax na leer du samay wax parce que damaa jottali léegi nag yéen patriotes yi bu mu leen bett ngeen xëy suba wala ginnaaw suba ñu ne leen Farba Ngom may nañ ko liberté provisoire xawma bu mu leen bett de yoo leen xëyee ñu ne leen may nañ ko wala sous contrôle judiciaire la xawma bu mu leen ci dara bett parce que comme affaire yi moom li président Diomaye waxoon rek képp ku jël boo nangoo remboursé du jar ñu lay tëj kon yaakaar naa ne Farba Ngom d'ici quelques jours mën na am collecté dara wala ñu évaluer ay këram xool ñaata la tollal bu dee mat na bor bi ñu bàyyi ko mu ñibbi moo tax ma ne leen bu mu leen bett ngeen xëy suba wala ginnaaw suba ñu ne leen may nañ ko liberté provisoire wala may nañ ko sous contrôle judiciaire peut-être nag mën na am mu remboursé gars yi def loolu du ñu xam lan moo waral ñu libéré ko après ñu tëbaat mer fii wala yu demee noonu mais bu fekkente ne nii nanguwul delloo suñu xaalis nag moo wax dëgg yàlla boo leen ko bàyyee xanaa ñu muñati rek ñu muñati parce que nag muñ rek lañ mën a def saa yi moom dañuy jéem a muñ rek wax dëgg yàlla boo leen ko bàyyee te li ngeen koy toppee nii te mu nangu ne moo ko def bu dee li kii wax loolooy dëgg bu dee moom avoué na ne liñ koy toppee moo ko def ngeen bàyyi ko sans mu fay ñu suñu xaalis ñu muñati rek yàlla baax na ñu muñati rek xanaa ñu jéem a muñ rek waaye ñu ngi toog di seetaan rek yàlla baax na mais démb nag projet bi neex na trop parce que man gis naa fa loo xam ne xam nga nag man dama sérieuxul quoi xam ngeen Farba Ngom dafa am ay sëriñam yoo xam ne daf leen a joxoon ay xaalis pour ñu defal ko ay ñaan ñu uti ay xambu ay biteel léegi nag ñooñu ñoo ne ko woon yow doo dugg kaso xanaa ne Farba Ngom dañoo dalaloon xelam na ko gars yi moom lu coow li bari bari da ngay ñibbiwaat sa kër Farba ku ne ko woon tey da ngay fanaan foofu mën na koo ba yëgam parce que gars yi dañ ko gëm loon léegi nag sëriñu Farba Ngom bi menacé na justice bi nee na ki nga xam ne moo yor dossier bi moom la yërëm yàlla baax na en tout cas jàpp nañ ko pour l'instant mu ngi ci loxoy gars yi de moo xamul nag da ngay dem nga yëngalaat biteel wala reen yi nga jaxase moo du àndul wala mais ñu ngi xaar daal résultat bi yàlla baax na instant réew mi dafa jaxasoo jërë ngeen jëf ay dee leen like vidéo yi nag yéen da ngeen seetaan rek daal di bàyyi noonu dee leen like dee leen bës like yi du leen wàññi dara ngeen bës dee leen bës bi jaa ngeen jëf ay honorable député maire de Agnam Farba Ngom waaw di ko ñaanal suñu borom fii mu jëm yal na ko yàlla defal dëgg yal na ko yàlla defal ndam te incha allahu mi ngi dem mi ngi ñëwaat ba soobu yàlla incha allah jërëjëf waaw incha allah ñaan yëpp def nañ ko waaw def nañ ñaan yi lépp génn nañ xam yi ñaan
jëf baatinu mag ñi waaw te wolof ni ku amul junni nel aw ma junni waaye bul ni kenn amul junni waaw ki ma àndal mooy Serigne Modou Diop Ndiaye borom njariñ bi. yéen ñaar yéenay maaraay. waaw sarax yi génn nañ ko def nañ li war a def lépp ku def li nga lu leen war nag sañ a yaakaar te honorable loolu nag du lu ñuy wax waaw honorable moom ku xam ay mbiram xam ni wolof nee na neenu neen tamit du warum réew waaw te incha allahu maa ngi ñaan état bi nañ xool li ñuy def nañ bàyyi jàmbur mu dellu këram gis nga dossier bi ki ko yor laa yërëm maa la ko wax. maanaam bu ci jaaree bu ko jaaree ci dëkk bu ko jaaree. Il a été placé Si sous vous mandat de voulez. dépôt. Oui, madame. D'accord. Monsieur Mohamedou Farba Ngom est placé sous mandat de dépôt. am na ñuy daw foo filmé enregistré ña ngay daw ña ngay daw ña ngay daw de ña ngay daw de bu leen ree ña ngay daw de lu ñuy daw lan la lu xew lu ñuy daw auto police nag moo taxaw na le auto police moo taxaw fële ñu police yi daw ni mais nañ leen dem xool ba xam ñi ñu mujjee ak seen ndaw yi métti na nag deux ay ponkal bu ñu daw doo leen ree yéen la ñuy daw ndaw si moom dëgër na fi de nee na yóbbul sàcc am na Sénégal nag genre yi da ngay reewatas ni ay ponkal yi daw nga naan yóbbul sàcc Fos ñi wax nga dëgg ñi souteneur Farba lañ dafa mel non daw ñoom it dem nañ mooy ñu yomboon doon leen laaj ndax Xadim Samb santaat naa la gërëm naa la kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet dégg naa loolu it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi moom it mu di as gor waaye yow it yaay gor yaay as gor te kaddu gi nga wax kenn ku ne waroon na ko déglu nag ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw waaye daal yàggan naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb tey ñu ngi koy def voilà ñu si def nag xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool jërëjëf Xaadim gor dëgg nga. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat tàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.